maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar di nuyu sëñ Daouda mi si bunt bi ak doomu Palestine. Donc fi ñuy commencé information yi mooy Israël ak Égypte. Actuellement nii Israël mi ngi dund benn jaaxle ak tiitaange li waral lool mooy renforcement armée égyptien surtout si Sinaï ba tax na Israël moom xamle na ni initiative lii nga xamante ni moom la Égypte jël dafay violer ak participer bi mu def si bi mu ñëw si Sinaï ak renforcement ay munitions ak ay char rek yooyu neen dafay violer traité de paix bi nga xamante ni seqoon nañ ko ñoom ñaari réew yi ndaxte nee na Égypte dafa renforcement boo xamante ni daal ñoom mën na ko comprendre nee na actuellement dafa déployer massive ay troupes ñu installé wu ay comme si que obstacle dafay am ay anti-char ak positionnement yu wuute ay blindé ba tax na Israël mi ngi laaj consultant yu égyptiens yi pour ñu wax ka développement yi Égypte def lan moo ko waral waaw ndaxte Égypte bu ngeen fàtte ko fan yi paase rek jàlle woon na benn information que ni jënd na si waa États-Unis ay munitions yu bëree bëri Égypte nag moom xam na baax que ni bu fekkee ni ñoom bëgg nañ seen suuf xam na ni Sinaï boobu Israël bi leen ko bàyyee yàgg yeex da koy jël ba jël lu si bokkul Égypte nag ñoom am nañu industrie militaire bu doy aussi tamit dañuy jënd yeneen armement di ko soppi di si defaraat yeneen ndax am na sax dëkk yu mu kii woon yu mu doon jox ay yu mu doon jaay ay munitions ba si Ukraine bii rek Égypte États-Unis demandé woon na ko pour mu jox Ukraine ay munitions mais Égypte dafa bañoon jamono yooyu. waaw maa ngi jégalu nekkoon si yitte rek ba tey bokk na si information mooy que ni Israël mi ngi préparé benn guerre ak Turquie nee na Turquie menace la boo xamante ni même maanaam li Iran bëgg loolu la Turquie bëgg maanaam Iran ak Turquie ñoo bokk bëgg-bëgg ba tax na neen pour maanaam Israël jàkkaarloog Turquie bu amee warul bett kenn Jerusalem Post moo xam ne loolu nee na Israël ak gouvernement bi xamle nañ ni Ankara mi ngi chercher pour restaurer son influence comme maanaam empire ottoman ku nekk xam ne empire ottoman Turquie la nekkoon léegi loolu moom la Turquie bëgg a indiwaat pour conduire pour mën a yilif zone boobu te Israël ku nekk xam ne ni moom loolu lay bañ ba tax na neenu on sait jamais conflit am entre Israël ak Ankara waaw ba tax na neenu actuel sànq sama gis ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Iran di xamle ni Turquie mi ngi préparé pour benn opération si biir Kurde yi ba tey bokk na si information yi neenu unité yu défense yu aérien yu iranien yi ñoom def nañ exercice pour au cas où tey buñ demee bay frapper seen installation nucléaire yu Iran yi ba tax na ñoom def nañ exercice boo xamante ne ni réussir nañu defar benn système de défense boo xamante dana mën a intercepter missile anti bunker mooy missile état américain yooyu nga xamante ni boo nekkee si biir suuf dafa lay fekk si biir dafay daw lu sore soog exploser si biir suuf si comme ni mu rayee
Hassan Nasrallah léegi ñoom fexe nañ ba defar benn missile boo xamante ni dafay intercepter missile anti bunker yooyu. ba tey bokk na si information ne premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu moom autorisé na alxamis suba ñu envoyé beneen délégation pour ñu reprendre waxtaan yi nga xamante ni amoon na nee na ay médiateur entre Israël ak Hamas ñoo ngi Qatar bokk na si waxtaan yi ni waxtaan mooy que ni ñu libéré otage yi nga xamante ni ñoo des ñu def benn cessez-le-feu ba tax na nee Netanyahu autorisé na délégation travail composé Mossad ak agence nationale bu renseignement bu Shin Bet ak service sécurité intérieure bu Israël ak arme Israël bi pour ñu suivre waxtaan yooyu nga di am biir Doha si communiqué bi nag nee na bureau bu premier ministre moom moo ko xamle. aussi tamit neenu am na benn scène bu ko scène publique ñu naan ko Cannes délégation Israël boobu dinañ dem vendredi prochain pour mener yeneen waxtaan yoo xamante ni dinañ mën a bàyyi ski yi des civil yi nga xamante ni otage yi nga xamante ni moom la Hamas téye. bare bokk na si information yi neenu Corée du Nord tiré na beneen missile hypersonique nord-coréen dépassé na 12 fois vitesse si li média nord-coréen yi wax nee na Corée du Nord confirmé na ni tiré na missile balistique le 6 janvier nee na armée nord-coréen bi nee na maximal missile bi daw na 99,8 kilomètres buñ ko dóoree si zone cible bu libre na distance bi toll na si 1500 kilomètres na surtout lancement bi nee na Pyongyang nee na missile balistique boobu dañ ko préserver pour seen pays dañ ko defar pour seen pays mais defaruñ ko maanaam pour di ko jox ay Russie ak yooyu. aussi tamit nee na li tax ñu koy defar pour seen pays mooy situation géopolitique bi fu mu toll nii nee na particulièrement projet américain pour déstabiliser OTAN ak déstabiliser bi nga xamante ni OTAN bëgg na ko biir asiatique te nee na missile boobu bi ñu koy dóor romb na Corée du Sud te jamono yooyu moom Antony Blinken ma nga fa ku nekk xam na Corée du Sud dafa am ay problème ba Antony Blinken demoon te pourtant problème ba fa am yëpp ñoom américains jël nañ si lu bëri mais Corée du Nord ñoom xamuñu ñoom ku Corée du Nord xooluñu que ni Blinken ma nga fa wala nekku fa ñoom daal def nañ seen essai missile bi réussir na. ba tey bokk na si information ne administration Biden ñoom ñoo ngi préparé benn plan de aide boo xamante ni aide massive la maanaam dañuy jox Ukraine si wàllu aide militaire lu bëree avant ñuy investir Donald Trump ba tax na nee nañu responsable yu défense yi ñoo déclaré si Associated benn presse nee na prochain plan boo xam bii ñuy war a def maanaam dimbali bi ñu war a dimbali Ukraine annoncé nañ ko que ni dinañ ko def maximum le 9 janvier nee na pour ñu maanaam li tax ñu koy def muy maanaam dañ koy def pour appuyer stock bi nga xamante ni moo nekk Ukraine maanaam dañ koy dolli pour daal mu bañ a gaaw a jeex mais plupart si armée yi nag bokk na si armée yi nga xamante ni Ukraine diggoon nañ ko ga ba tey bokk na si information yi suñu màggat maa ngi lay nuyu baax di ziar di jox sa wàccuwaay baax a baax di rafetlu ànd bi aussi tamit suñu daaw di ñëpp maa ngi leen di ziar moom chef de diplomatie bu France ñu naan ko Jean moom ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu France ñu naan ko Jean-Noël Barrot dafa xamle ni succès bi nga xamante ni waa BRICS am nañ ko si sommet bi ñu doon am Kazan nekk na loo xamante ne alerte la pour ñoom waa Europe
nee na daje boobu noonu waa BRICS yi am defoon Kazan buñ ko ignoré ndaxte loolu nekk na loo xamante ne ni alerte la pour ñun waa européens ba tax na war nañu def le tout def suñuy initiative ba mën a di exister ci monde bi ba léegi maanaam daal li mu bëgg a wax daal mooy que ni BRICS yi ni muy doxee nii yoon bu baax la te aussi dafa réussir ci chemin bi amoon biir Russie ba tax na ñoom daal européens yi commencé nañ di jaaxle te moom nee na loolu alerte la pour ñoom waa Europe. peut-être bokk na ci information yi ministre Hongrie bi yor wàllu affaires étrangères dafa critiquer Ukraine le fait que mu arrêté transit gaz bi doon jaar biir Ukraine nee na le fait que mu arrêté que gaz bi yokk na 20% ci prix bi nga xamante mi ngi ko doon jar moom Peter Esherditio accusé na Ukraine ni dafa aggraver de difficulté économie bu Europe waaw le fait que ñu arrêté transit gaz bi daal dafa gën a yóbbu Europe ci coono ba tax na nee na transit gaz bu Russie bi doon jaar biir Ukraine te ñu arrêté ka loolu moo waral gaz bi yokk 20% ci li mu doon jar te loolu dafa gën a yóbbu ay jafe-jafe ci Europe. ba tey bokk na ci information neenu seen Sky News dafa xamle ni nouvelle administrateur yu Trump yi noonu neen ñoom dañu bëgg arrêté guerre Ukraine bi nu mu gën a gaawee ak lu mu laaj maanaam nee na ñoom dina teg pression deux parties yi muy Ukraine ak Russie pour ñu conclure benn accord de paix nee na même bu dépendre ci Poutine bu fekkee pare na moom pour sacrifier raison bu course dina ko def mais malheureusement aussi tamit bu fekkee ni président Zelensky pare na pour sacrifier li nga xamante ni moom la Russie jot a nangu dinañ ko def looloo tax booba léegi ñoom ñuy bëgg maintenir li nga xamante ni moom la Ukraine gagné biir nangu biir région de Kursk moom la bëgg maintenir aussi tamit doon jéem a fexe def benn cessez-le-feu mais waa Russie loolu lañ xam moo tax ñu bañ cessez-le-feu bi. ba tey bokk na ci information ne malgré que Ukraine arrêté na transit gaz bi doon jaar biir Ukraine teewul actuellement ni Union européenne li ñu jot a jënd ci gaz via gaz pompe nee na dépassé na li nga xamante ni moo daan jaar biir Ukraine ne ba tax nee na jamonoy sedd bi nga xamante ni Europe mi ngi ci teewul service bu gaz actuellement bu Russie Bloomberg moo xam ne loolu que ni neenu Russie li muy jaay ci gaz actuellement nii dafa jéggi dayoo malgré que teg nañ ko sanction ak lépp nee na actuellement nii Russie li mu jaay ren ci gaz maanaam record la par rapport ak année yële passé même bu fekkee ni arrêté nañu gaz bi nga xamante mi ngi doon jaar bi Union européenne ñoo ngi continuer di jënd volume boo xamante ni maanaam li ñuy jënd ci gaz de Russie bi daal volume la boo xamante ni masuñu ko jënd ñoom waa Union européenne Russie déjà comme ni ma waxee nee nañ jaay nañu déjà loo xamante ni Moscou daaw ko jaay ci gaz bi daan jaar biir Ukraine. ba tey bokk na ci information yi Donald Trump da doon def benn conférence de presse le 7 janvier nee na échec ku Biden moo waral li am ni tey mu am nee na bu fekkoon ni maanaam moom moo nekkoon président kon xeex bi am entre Ukraine ak Russie du masaam ndaxte nee na moom moo ko xamle moom Donald Trump nee na Russie yàgg na wax ni nee na xeex bi Joe Biden moom moo ko commencé ne Joe Biden moom moo commencé ndaxte moom moo autorisé Ukraine dugg biir OTAN te nee Russie yàgg nay wax ni
wax na ko ay yoon que ni du nangu mukk Ukraine di dugg biir OTAN kon nag le fait que Joe Biden nangu Ukraine bëgg dugg biir OTAN rek mooy que ni daal moo sooke xeex bi moom nag Hunter Biden moom doomu Joe Biden amoon na ay kii secret biir Ukraine moo tax moom laale na si lu bu baax a baax ba tax na nee na bu fekkoon ni Russie depuis nombreuses années OTAN nee na OTAN du mës a intervenir biir Ukraine ndaxte neen loolu dafa nekk loo xamante ni lu grave la ndax ku nekk xam na ne actuellement nee na mais Joe Biden mi ngi wax mi ngi autorisé pour mu rejoindre OTAN mais li muy signifié que mooy Russie maanaam bu boobaa day mel na que OTAN mi ngi si buntu Russie te Russie loolu du ko nangu nee na loolu war nañ ko xam sentiment moom Trump mooy xamle loolu ba tax na nee na si la xam journaliste yi si la ñu xamle que ni garantie sécurité citoyen ukrainien yi pendant si waxtaan bi Trump donné mu jox leen benn réponse vague je n'ai pas loolu nee na loolu amul lenn loo xamante mi ngi leen ko siy wax ba tey bokk na si information yi neenu États-Unis dafa imposer sanction pros maanaam ki nga xamante ni dafa jege premier ministre bu Hongrie Viktor Orbán Antal Rugan moom chef de cabine bu Orbán États-Unis da ko sanctionné département bu trésor bu américain ñoom dañ ko sanctionné ndaxte dafa créer benn réseau corrompu buy contrôler secteur économie stratégie détournement profit ba tax na nee na lii moom si boppam politicien yi nee na ak yeneen haut fonctionnaire yu Hongrie ñoo njëkk a def faire face ak sanction américain yi maanaam sanction bi ñu ko def daal bi ñu ko teg mooy que ni moom dañ ko tere mu dugg biir États-Unis moom Antal Rugan ba tey bokk na si information yi neenu moom président français Emmanuel Macron dafa proposé pour dimbali waa Chine si conséquence bi nga xamante ne am na fa mooy tremblement de terre bi am biir Tibet ba tax na moom président français bi xamle na ni mi ngi jaale famille yi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan si terrible tremblement de terre bi am biir Chine aussi tamit ñoom ñoo ngi proposé assistance pour ñëw dimbali population bu chinois boobu nga xamante ni affaire bi laal na leen pour ñu dimbali leen si tremblement de terre bi am foofu moom daal nee na sàkku na seen loxo pour ñu ñëw dimbali leen loolu nag léegi si Chine la des aussi tamit si déclaration boobu nga xamante ni xam naa fi laa ko jeexalee Donald Trump doon na ko def mooy nee na parti notamment Russie ak Occident ñoom ñëpp nee na li ñu considéré Ukraine mooy que ni Ukraine warul nekk membre OTAN moom la xamle moom président bu États-Unis Donald Trump si benn conférence de presse boo xamante ni doon na ko defee ko journaliste yi nee na moom si boppam wax demandé na ni Ukraine du dugg biir OTAN du mas a dugg OTAN fekk moom mi ngi nekk président nee na loolu nag moom Donald Trump nee na loolu bëgg-bëggam la aussi tamit nee mi nga xalaat ni Russie ak Ukraine dinañu déggoo si benn accord ba tax na président américain bi président américain sortant Joe Biden bu fekk maanaam bu demee ba joxe léegi gëm na moom Trump xam ne ni accord dina am accord bi nga xamante ni dana satisfaire Ukraine aussi tamit dina satisfaire ñëpp nee na mais Biden moom dafa wax ni moom loolu mënu ko nangu
maanaam waaw nee na mais moom Joe Biden li mu bëgg mooy kii Ukraine dugg biir OTAN moom du ko nangu neen moom du ko nangu moom loolu la xamal dirigeant américain yaa xam actuellement nii ñoo nekk moom la xamle moom dirigeant américain bi nga xamante moo war a jël fonction le 20 janvier moom Donald Trump donc mbokk yi xam naa fii laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.